ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Cheikhouna Mbacké te Touba Rimini Italie Serigne Dame Leye président daïra Serigne Touba ci Rimini Italie Serigne Cheikh Kandji président association Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké te Touba Rimini Italie gannaaw ba ñu boolee kaddu yi nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm jiital ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ak mbooleem buntu këri njabooti Serigne Touba ak mbooleem buntu këri seexi Serigne Touba ak jëwriñi Serigne Touba yi nekk ci diaspora bi ak talibé Serigne Touba yi ngir seeni pëstef ak seeni taxawaay ci ndigal yu ñu weesu gannaaw loolu waa daïra bu Touba Rimini Italie ñu ngi leen di yëgal ne ñu ngi yeesalaat seenu jaayante ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ci alxuraanul karim ci xasidaam yu tedd yii fas yéene di ko liggéeyal te di ko jox addiya lii moo waral nag ñu yeesal seenu jaayante fas yéene fàggul Serigne Touba tool bu rëy te yaatu foofee ca Italie Touba Rimini ñoom nag njëkkoon nañoo jënd kërug Serigne Touba goo xam ne suuf sa ñetti hectare la ak genn wàll ñu di leen jaayaat ñetti hectare ak genn wàll ñu bëgg koo jënd dolliwaat ko ca lépp war a doon juróom-ñaari hectare 33 188 mètres carrés di ko jaay ci 230 000 euros ci di fa bay gerte ak dugub ak mboq xeeti lujum yi xeeti furwi yi taalibé murid yi nga xam ne Serigne Touba rek la ñu yaakaar seeni xol fees dell ak bëgg Serigne Touba seeni yitte di liggéeyal Serigne Touba ak jox addiyi Serigne Touba li ma waral nuy woote jaayante bi samedi ñaar fukki fan ci weeru décembre 2025 waaye jaayante international lay doon ñu ngi koy yëgal mbooleem buntu këri njabooti Serigne Touba gi tey sàkku ci ñoom ñu jottali ko seenu njaboot ak seen jëwriñ yi nekk ci diaspora bi di ko yëgal jëwriñi dayri yi jëwriñi association sénégalais yi ak fondation yi ak mbooleem kuréeli diine yi rawati kuréel yi nga xam ne dañoo bànqaasoo ci yoonu murid seen yitte di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak jox addiyi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak tënku ci ndigali Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waa Touba Bologna jëwriñ Serigne Mbalo Kébé waa Touba Poyensa jëwriñ Serigne Ngagne Fall waa Touba Ravena jëwriñ Serigne Khadim Silla waa Touba Forni jëwriñ Serigne Ibrahima Thioub waa Touba Cesena jëwriñ Baye Serigne Diop ak Serigne Mouri Diagne waa Touba Serigne Ñano jëwriñ Serigne Malick Fall waa Touba Lonano jëwriñ Serigne Assane Niang waa Touba Montikiyo jëwriñ Mame Thierno Ndiaye Serigne Ahmed Samb ak Serigne Ahmed Fall Touba Forcere Crampé jëwriñ Serigne Bassirou Diop ak Serigne Sidi Diop waa Touba Fano njiitul Serigne Bassirou Ndiaye ak Serigne Fallou Niass Touba Samba Niverto njiitul Serigne Aliou Lo waa Touba Ferrara ci njiitul Serigne Assane Ndiaye Mourid Sadikh ya nekk Angleterre jëwriñ Serigne Ibrahima Seck jëwriñ Serigne Mame Thierno Gueye jëwriñ Serigne Maguette Niang jëwriñ Serigne Aliou Mbow jëwriñ Serigne Khadim Fall mboolem waa Italie waa Angleterre waa France waa Brésil waa Argentine waa Allemagne waa Afrique ak Europe ak Australie ak Amérique fu ab taalibe nekk wala ab jullit boo xam ne am nga xemmemte fu ànd ci liggéeyal Serigne Touba ñu ngi la ko yëgal képp ku ci bëgg ay leeral Serigne Samba Gueye gannaaw indicatif bi 33 33 25 05 91 Serigne Abdou Karim Faye 39 20 18 07 46 wala Serigne Mouhamadou Ba 33 37 98 96 20 wala Serigne Cheikh Dieng 33 91 31 09 86 noo ngi ñaan nag am teg jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba saadixub murid bu jëf ndigal na mel ne koy xare boole yéene te sellal jëfam yebal ba day lare saadixub murid bu jëf ndigal biram ya jëm ca kaw barke xiibalam ya mel ne waame àndandoo di taw saadixub murid ci jëf ndigal ca lay amee ngërëm addi yak ndigal na bër ya daa saxoo ba làq ndam saadixub murid ca yoonu bër ya lay fasoo jubal ñu ko ak ñuqi ñaqal sa ngam da koy fegal mbugal saadixub murid dëggoog dogoog doy lu yittam di ñaw yób jàmbaare te pastefu lay làq cër yi ñu naw saadixub murid na koy waral mu làq ngeen di cër gudd fan bari wërsëg te sa borom fegal ko lor la qualité fait la différence.